parce que Cheikh Tidiane parce que xam nga jamono yooyu amul moytu ci bakkat bi fekke na ko mënu woon moytu kenn dañ bëri suñu biir non bëri suñu biir bëri suñu biir amuñu ko ñu moytu mais léegi nag génération bi nit boo anduwaat baaxul nit boo doon ko seen ñor yeneen ak ñooñu tey combat bu ñu bëri ak ñoom ñëpp mën fa wëñ dañ naan sax loolu ñu mën ñu ñoo def exploit bu rëy mais léegi nag da nga naan da ngay bàyyi ñu toggal la ba mu ñor ba nga doon yàqal sa place loolu day yàqalaat loolu lay bañ ko wax de yàlla na yàlla defal jàmm non forme bi yéeme na. forme bi wax ci waay forme bi grand wala. yàlla na yàlla defal jàmm en tout cas ñu ngi waaj pour faire plaisir à nos supporters ñu ngi Fass ñu la yàlla nekk teg ci bopp te bëgg nañ ko yëg dëgg la teg ko mu gën a kawe ñu ñaan yàlla suñu supporters suñu ay fan suñu ay xarit suñu ay ami jàmm nañu dalal seen xel xam ne forme bu yéeme maanaam nañ dalal seen xel waaw xam ne incha allahu rabbi li ñu war ñu ngi ci yàlla yàlla lafal jàmm yu bees tax day ñun am na benn exemple génération bu ma seet Balla Gaye Gris Bordeaux parce que Seydina Mohamed noonu la gën a métti fu jaar-jaar loolu dëgg la parce que Cheikh Tidiane parce que xam nga jamono yooyu amul moytu ci bakkat bi fekke na ko mënu woon moytu kenn dañ bëri suñu biir non bëri suñu biir bëri suñu biir amuñu ko ñu moytu mais léegi nag génération bi nit boo anduwaat baaxul nit boo doon ko seen ñor yeneen ak ñooñu tey combat bu ñu bëri ak ñoom ñëpp mën fa wëñ dañ naan sax loolu ñu mën ñu ñoo def exploit bu rëy mais léegi nag da nga naan da ngay bàyyi ñu toggal la ba mu ñor ba nga doon yàqal sa place loolu day yàqalaat loolu lay bañ ko wax de yàlla na yàlla defal jàmm non forme bi yéeme na. forme bi wax ci waay forme bi grand wala. yàlla na yàlla defal jàmm en tout cas ñu ngi waaj pour faire plaisir à nos supporters ñu ngi Fass ñu la yàlla nekk teg ci bopp te bëgg nañ ko yëg dëgg la teg ko mu gën a kawe ñu ñaan yàlla suñu supporters suñu ay fan suñu ay xarit suñu ay ami jàmm nañu dalal seen xel xam ne forme bu yéeme maanaam nañ dalal seen xel waaw xam ne incha allahu rabbi li ñu war ñu ngi ci yàlla yàlla lafal jàmm yu bees tax day